قدوس يا جامع يا متفضل لا إله إلا الله ملك حكيم مبين يا ستار يا وهاب يا ملك يا قدوس يا متفضل waaw ay ca jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes si see ngi leen nuyu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu leen koy defee di leen toppal kilifa gu mag gi Serigne Mara Fall mu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bi leer bi waaye Alaaji Fallu waaw damaa feebar nag Serigne Mara waaye Alaaji Fallu ba muy juróom-ñaari waaye Alaaji Fallu bi daa feebar waaw sama Serigne waaw mas la coono Serigne bi coono bi la Serigne bi ak ñàkk nelaw gi mais Serigne bi maa ngi lay ziare bu baax a baax mu bàyyi leen noonu ñu mbokk internet yi nag baax a baax ñu dégg ci waxtaan bi alhamdulillah wala ilaha illallah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ sante yàlla julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bépp kilifa aada ak bépp kilifa diine dëgg la réewu Sénégal di yàgg doon sama réew waaw ay góor yàlla xakkan waaw wala sax si njub fees dell ak góor fees dell ak yàlla jub waaw di sàggane seen bopp ba ay nit di ngeen dégg di ngeen xeeb sëriñu ñaankat la ilaha illallah waa sëñ bi si sa neewoon naa ay jamono gis naa de ay sëriñu ñaankat yoo xam ne boo matul dëgg waaw dinañ leen jàpp waaw waxoon naa la lii woo waxuma say wax la de say wax mu sa dellu ginnaaw sëñ Mara tey nag maa lay waxaat ne la semaine bii waaw ay sëriñu ñaankat dong nañuy jàpp si mbirum góor jigéen gën waay sëñ bi yow sëñ bi man sëñ bi yow ba sëñ bi bu ma tiital waay nee naa ba tey mën wax xam li ngay wax a ko gën xam nga te sëñ Mara Fall ku dégg ay waxam waaw di ko tirise du tatune man sëñ bi jom naa jaaxle naa de bu joxe woon ay tur nee naa la su daggoon dinaa ne la diw ak diw ak diw waaw buñ leen jàppee yow ay mbiri leer waaye am na yoo xam ne nekkul looy wax si internetu Sénégal mais dama ne la réew mii jékk na pour mu neex jékk nañu doon ay nitu diine waaye nag ñaaw teef yi moo fi bëgg dëgg la Sénégal neexut a waxee waaw am ñoo xam dañuy jëfinu Samba Ara jekk si jullit di jëfinu naafeq jëf joo xam te ni ëllëg seeni doom wala seeni rakk dañ koy dégg di ngeen xeet lii de moo am si réewu Sénégal yéemaa ne la de waaw mais sëñ bi mbirum góor jigéen ñi wax dëgg yàlla man jamono ji damaa yéemu sëñ bi dëkk bi doy na waar dëkk bi yéeme na jàpp gaa nga mel ni tulleeg male chaque jour nga dégg ñu jàpp ko barki Démo Ndiaye fii ngaa defante émission ne la gis naa waaw sëriñ bu siiw ñu koy jàppal kaso waaw di wax naa la ko wallaay say wax la sëñ Mara say wax la de tey nag maa lay waxaat ne la semaine bii ba si côté Tabaski bi yëpp ay kilifa rek nañuy jàpp kilifa nañuy daaneel di ngeen jàpp ma taxaw ne gis naa si jàngkatu xasaayit boo xam ne doon na jiite kuréel ñu koy jàpp kaso déet sëñ Mara lay wax ni borom jàngat bu siiw ñu koy laa ilaha illallah allahu akbar nee naa ba taay man lu ma yow damaa dëkk ak moom Sénégal neexut a waxee mën a boo gis du yow fii yàllaa fi ne waaye du keneen ak keneen yàlla dong moo fi ne yàlla dong moo fi ne de gëm leen seen bopp yéen doomu aadama yi sax si njub ñu lekk lu lew moytu ñu nekk extérieur nga leen ni nax si alalu goo xam ne nekku dëgg la waaw ay waay nit ñi xëy di denc milliard Cissé waaw mën ta fexe ba jëriñoo milliard boobu xam nga loolu wallaay dëgg ndax lan audité alal ba tax ñu jël turam nga def ko ba bu ñëwee Sénégal wàcc na Sénégal dugal nañ ko kaso nga yor 100 francs sa poos mu leew la doo ko sant yàlla waaw dëgg la de waay dëgg la bu ngeen ñëwee doomu aadama yi ñëwee leen seen bopp ngeen gëm seen bopp yàllaa fi ne du keneen bu fi ñu denc milliard mënu kaa jëriñoo nga yor 100 francs sa poos di ko jëriñoo sant yàlla wallaay dëgg la waay dëgg la jamono ji am na sëriñ yoo xamante ni yor nañ ay nguur ñu ngi tëdd si déggu xaj di ko jullee la ilaha illallah am na ñoo xam ne ay jabaru jàmbur nañuy tëddee am na ñoo xam ne ay dof wala sax deret goo xam ne jigéen da see gis fóot ba pare ñu koy utiliser di si wàccee xaalis la ilaha illallah allahu akbar tey de mu ma waxee tey jii allahu akbar sëñ Mara Fall réewu Sénégal yuuxu wala sax réewu ma sa ngéem la ilaha illallah moo tax am na loo xam ne lu bëri du ma ko mën a wax damaa téye ñoo xam ne seen dossier dama ne da ngay toll anam boo xam ne da nga gis dof yi bëgg si dëkk bi waaw wallaay dëgg la jaaxal nga toll anam boo xam ne doo gis ay benn dof wallaay doon jaaxal ma sëñ bi fu nga dof jox gis ko day jafe xam nga loolu jaaxal na ma lool sacrifice ñaaw tiif
la ilaha illallah. xale yaa ngi nii ñu tuur seen deret yi di ngeen rendi xale yi ndaw ñu ngi nii di ngeen rendi ci sama sëriñ ci période tabaski bi. la ilaha illallah. jaaykatu xar di teg ay xaram di ko jaay wala mu teg xaram si këram ay samba bay doxaale ko dugg si biir këram ba jam ko. ba deret bu fa génnut dee bu fa amut ay blessures yu métti na fa am. allahu akbar allahu akbar. man de damaa sonn si seen réew mi. wax naa lu ne. waaw waaw. gëj naa génn nag. waaye damaa yor ay ñaanu jàmbur nekku chaque jour laay mën di génn. mais sëñ bi nag jamono ji dëkk bi dëgër na Serigne Mara gars yi ñëpp a ngi lay xaar ci cangat gu ama am solo gi nga xamante ne bii Serigne Mara képp gum sang da nga mos da nga mucc. sungufu or. waaw. dëgër na loolu de. sungufu xaalis. nga sangoo takkali ko ñàkk si kaw yàlla ànd si. ànd si. waaw. yor naa sunguf boo xam ne ku ma ko jox. bu doon billet 10 000 wala billet 5 000 yomb la dina la yomb. waaw. sunguf saa ngi nii. waaw. jox ma sama sunguf. waaye nag damay bañ génne ko ñu yaakaar ne sëriñ bi day business. te fekk na ñu xamut duñ ko xamee noonu. wallaay dëgg la. waaw. yor naa sunguf soo xamante ni. Baay Siise. tey sama Serigne Mara Fall. sunguf bii. waaw. képp ku ko sangoo. tàkkali koog ñàkk. la ilaha illallah. sunguf bi. allahu akbar. bii 10 000 bii 5 000 nga sangoo ko. waaw sa mbir ubbeeku neex saawaan baawaan loo yootu mu sotti. waaw. nga nekk extérieur di dugal ay këyit yi si boppam ñoom ñu koy visité si loo xam ne nekkul dëgg sunguf bii ngay sangoo. waaw. la ilaha illallah mooy dox si wàllum këyit. boo ko sangoowee. def ndox xooj yëngal sangoo boo demee déposé ay këyit bu doon lañ doon visité duñ la visité sunguf waaye si kaw nag yàlla ànd si de. dëgg la. waaw lu leer. néew ma kenn kay gëm ma. dëgg la. mais ku utiliser alalu sëñ Mara Fall. nga dégg loo xamante ne mbindeefu yàlla du ko dindi. waaw waaw. wër la dama ne nag doy na waa Sénégal neexut a waxee. xol yi xat na ñemewuñu ëllëg ku ngeen di wax dëgg waaye kilifa gii ñu jàpp de muy sëriñ ñaankat bii. waaw dina tudd ay tuur yoo xamante ni mën nga. la ilaha illallah soo moytu dëgg. waykat bi sax nañ ko si wóolu ay waay. sama sëriñ ngay waxati. gis naa de. période tabaski bii. ñii wóolu waykat. gis naa de période tabaski bii wala tabaski bi jàllee ah góor gii nga xam ne dafa ras sax góor gu ndaw gii. kaso mi ngi may xeeñ ci moom. la ilaha illallah ay sëñ Mara looy waxati nii. da leen faral di widd laa ilaha illallah yaa sataaru laa ilaha illallah yaa sataaru. la ilaha illallah. téeméer ak ñeent fukk ak ñett. dëgg la. téeméer ak ñeent fukk ak ñett. muy 143. ku bëgg a xaru tabaski da ko utiliser di ko def. la ilaha illallah. bu dee da ngaa bëggaat. jamono si biir jamono. poos ba di amaat dëgg-dëgg am lu dugg génn. lu dugg du génn lu dugg du génn woo muy génn muy génn su lu am solo. waaw sunguf bii. waaw boo kaak sekkere fii jiini xaa. fii jiini xaa. sunguf la wax na mu tudd. sekkere fii jiini xaa. nañu bindal téeméer. ak benn. 101. la ilaha illallah. ñu boole kaak saaru yaasin. saaru yaasin bi boo ko bindee ba pare da ngay bind si suuf su ma fa tax naaxu makkaanan aliyan. juróom ñaari yoon nga koy tëjee. sëriñ Mara Fall mu sëñ Fall nga di ko sangoo waxtu fajar. waaw tijji ko total. loo yottu mu sotti. jigéen joo xam ne sax mënut a am doom sunguf bii bu ko defee si kuddu boo kaag meew jël damatu laaj def si wala ndoxu laaj mu def si. mu naan ko bu tëddee jëkkër ja jàpp ëmb. la ilaha illallah. sunguf bi rek. waaw moom laay fajee jigéen ñu mënut a am doom. waaw. nga taxaw ne ko nga financé jigéen alal gu yaatu ñoom si boppam jigéen da jug di nga jéem a woor fas ko wala sax nga jat ko. jar na ko de ne war naa nga ay jamono si biir jamono. salaali Muhammad walaali Muhammad. waaw moom nañuy fasee jamono ji. la ilaha illallah mooy sallallahu ala Muhammad. ngeen baal ma nag mën na ko benn place ndax lu ma oof moo am doole. waaw gis naa. waaw sama sëriñ lan nga gisati. agression boo xam ne bu ñëwaatee. lay bu metti góor goo xam ne dañ koy dem paaka ba mu fël. allahu akbar. muy faatu période tabaski bi. allahu akbar allahu akbar. attaque yoo xam ne si biir kër yi
ngay jug fajar ñu lay attaqué wala sax ñu dugg sa biir kër di sàcc say xar wala sax ñu rey la ilaha jigéen ñi yor lu mel ne comme genre peñe jëm di jug waxtu fajar gars yi di ko agressé pare violé ko dañ koy violé pare agressé ko ay waay du ñaaw ay waay jigéen du siiw doon jaay diw ñu koy audité di tudd ay turam ñu naan jàpp nañ kaa jàpp ni ko jigéen jooju ay mbokkam bu ma joxee yére ma génne ko kaso bi xaw ma lu mu def waaw mais bis ñëwoon na si biir bis yi ma dugg taxi mu ne ma sëñ bi dama ngaa bëgg te yàlla tax ndeysaan mu yëkkati 4 téeméer paasa ma ba pare yëkkati 20 000 francs may ma ne ma bu ma fàtte si ñaan ndaw si tey jii ñu ngi koy audité waaw suñ ko audité wu tey ay fan yu néew di ngeen dégg moom si boppam mi ngi si kaso bi de day jaay diw jigéen bu xees dafa tatouage xaw ma tuur bi bu baax dëgg la ilaha illallah dafa tatouage fii ay mbokkam buñ ma joxee yére ma génn ko xaw ma lu mu def waaye ku ma jox yére ma génn la ilaha illallah ndax ñeenteel gi nga am ci moom ndax ñeewantal la ilaha illallah na kooku ñafekat la dëgg la buntu palaasam dafay fekk lu ne liggéey bu dul liggéeyu junni ñu ko koy liggéey waaw ay waay ndeysaan gisaat naa de allah tukki jam bisimillahi naasi allahu la ilaha illa huwa alxayu xayumun malikun xakim mubin bisimillahi naasi gis naa sama sëriñ loo gisati mbir mi nag waaw muy dugg si lu mel ne comme genre mbirum góor jigéen gaa yi di ko wóolu muy taxaw ci kanam justice caabi di ko féete ginnaaw la ilaha illallah ati Aziz Dabala waaw loolu ngeen waxoon moom nañu rayoon fekk ko ci biir këram ray ko waaw dossier ba di yëg di wàcc loolu nañu wax ma gis ñaari nit yoo xam ne ñu ngi leen si tudd di leen tëj kaso amaana sax dañuy fekkee tabaski bi la ilaha illallah waaw gis naa kilifa bi siiw bi jóg di wax loo xamante ni si boppam bu ko waxee surtout yaan dina xaawee ko de ba justice su Sénégal dina ko wóolu sëriñu daara ñu koy bett ak ay xale wala xale ba di génn def interview naan sëriñu daara baa ko doon violé la ilaha tabaski bi ay waay sëñ Mara lay waxati nii nee naa nga su ma waxee réewu Sénégal kenn du dindi sama wax ku dul yàlla ma taxaw ne la bàyyi ngeen naan ku ñuul ki ku xees ki ku ndoo ki ku gàtt ki waaw seet ko mën dëgg da ngay gis nit ki wax ko loo xamante ni mbindeef yàlla du ko dindi waaw jobaanu ba ma taxaw ne la jomaay yooyu sonko mooy jomaay waaw waaye gis naa ñaari kuy bii di aw fii kuy bii di aw fii kuy bu ndaw ba bi nga xam ne musul doon président muy doon président Sénégal képp ko am tombu wilaaya waaw wala ngay tëdd di gis sonko bi daw président mi ngi daago si réewu Sénégal la ilaha illallah war na waaw Allahu akbar ancien président waaw bu wàccum liggéey si réew tubaab dama bañ a tudd tur bi de mais ki day dee de xam nga loolu la ilaha avant tabaski boobu ñu tabaski ba mu def semaine waa ji dina faatu bopp baa ngi weex tàll ak bijjaaw ku sonal réewam nangoo fabriqué guerre mi ngi ñu di dee gis na artiste bu siiw buy wàccum liggéey la ilaha illallah tiktoker bu ndaw buy feebar di dee tiktoker buy dee la ilaha illallah beete ñoom si boppam waaw nañu jël kenn ku si nekk seeni tuur kër gi nga dëkk nga wut ku nga fa duggal xaloot woo suñ la duggal xaloot ñu defar ay ñaan yoo xam ne si course la wala sax si jàngal kaami alxuraan damaa gisaat ki nga xam ne am na doore si bete waaw muy feebar bañ koy ketal te toujours mootu dëgg si dee lay mujjee la ilaha illallah mais sëñ boobu léegi yaa ngi koy wax sëñ Mara lii ma wax nii de la ilaha illallah lu jógewu si yàlla mbindeef buy dox du ko dindi ko du suñu borom waaw bitim réew période bii du seen période de gis naa ñu doomu bitim réew yi doomu Sénégal yi nekk bitim réew ñu leen di delloo si États-Unis tàngalee di sëñ bi am na ñoo xam dañ leen di dóor ba rey weer la ilaha illallah am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jëw di ngeen indi Sénégal la ilaha képp illallah ku déposé sa kayit nekk bitim réew wutal ñaan sinon doo mës a jot say kayit Allahu akbar bidéo ba dafa juutu rawaan ba dafa du mooy waa Sénégal moo tax jamono ji loo fa lijjanti day dëgër waaw dafa ne moom dëgër lañ moom yàlla nañu yàlla dafa sutura dëgg sutura mais sëñ bi nag bala ngaa tëj bëgg naa nga may ñuy kaaraange
kaaraange jamono jëpp xam nañ ne Serigne Mara Fall wàllum kaaraange moom moo ci teg tànk. kaaraange wutal bopp njugub waaw. ñu bind la yaasin wala sax fatiha. fatiha nee naa képp koo xam buntu fatiha mooy tëj mooy tijj. fatiha waaw. fatiha nañ lay bindal bu set boo ka tabati yadaa. soo si amee ñeenti téeméer baax na boo si amee ñetti téeméer baax na ñu bindal la ko tabati yadaa dañ koy dëpp fatiha bi dañ koy bind normal. waaw. la ilaha ñu tomb ko tabati yadaa bi kenn du ko tomb waaye da ngay dëpp juutal bi bind bi. bopp njugub bi da nga koy weer ba mu wow kongu nga dëbb ko ba mu doon sunguf saa yoo tànkee ndox ba xooj saafara sa tànk si saafara si tànk si ndox bi jël njugub bopp njugub bi def sangoo ku ko liggéey tiim bàmmeel nga tiim bàmmeel la ilaha illallah. boo amee bàmmeel bu am ñetti fan def si waaw oto ba du àgg wala sax ku koy jéem a fexe day ñëw seen nga baamaak day jëfu wala sax mu nekk si ay xat-xatu jamono lii de laa ko wax ci Serigne Mara nga nekk extérieur yu daaj la fa dëj si guy waaw bëri na nag saa yi nga dugal sa billet génnewaat billet bi dama ñëw seet samay doom waa naa toog wallaay sëñ bi ak fa bëri ay at nga fa boo diggante waxu sëñ Mara Fall bu dee wax ja doy na la tuuti say mbokk bu dee ñu ngi may dégg bu ma indilee sa dàll wala sa yére boo xam ne mos nga xaw ci Sénégal wala sa tuur wala sa at ma xoy la xëcc la def ko si sama jalam nga ñëwaat say mbokk la ilaha illallah. liggéey bu dul liggéey dëmm dama koy dindi waaw ba mu des dee waaye damay fekk dëmm jàpp mais sëñ bi dëmm ak melokaanam dëmm melokaanam nit la la ilaha bëgg dem bëgg boppam civilisé si boppam ku am doom boo ko yëgee mu ñëw toog sa néeg sa doom bi dafa ko fet sa doom bi miis la indi ko ay yére yu dul jeex ay saabu yu dul jeex bu guddi jotee muy fortaatu doon muus bu ñuul la ilaha wala sax dama ko ñëw wala picc yoo xam ne dañuy jékki-jékki yuuxu waaw wala sax mu soppee ko tam wala sax xaj nee naa nga ba taay sa armeer yee tuur nga si ay doomu aadama yoo xam ne seen biir bàmmeer nañ faatoo Allahu akbar sëñ dëmm moo ngi muucu sa deret nga jékki-jékki ne këndang daanu dee ñu naan kii moom lu ko dal dafa jeex di nga ñiisaan di nga ëf benn jour lay ñëw mu manque sa xol bi dootoo dem dootoo dikk deret bi dootul dem dootul dikk nga am commencé am cancer de cœur gis nga loolu xam nga la ilaha illallah. dëmm su nga jàppee day mel ne xaal bii nga teg sa néeg bii waaw comme gunóor yu ndaw yooyu di ko lekk si biir boo laalee xaal bi mën a tuj wax nga dëmm noonu lay def ni du am na de Allahu akbar. waaye nag lu ma jaaxal ñu ñàkk ñi rek nañuy jiin dëmm waaw loolu dëmm entreprise am bi nekk chef di diriger yow ala yow oto te fekk ñu dëmm la xam nga ban heure nañu am diggante 3 heures jàpp 4 heures ba ngaa fajara jot ba ngaa ñëw noddu ñu ñëwaat toogaat ñaata nit ñooy suturaal seen i jabar wala ñuy suturaal seen i jëkkër fii ngay tëdd sa jabar si lal bii ngeen bëgg nga guddi jot nga làmb doo ko gis ba ngaa fajar gee jot mu ñëwaat toogaat sa la ilaha illallah. am na dëkk yoo xam ne boo fa demoon si biir àll ba da ngay jékki-jékki ñu tudd sa tur war nga jékki-jékki toog di gis ay guy yi tàkk war nga jékki-jékki toog si magum dëkk yi ñu naan la moytu kii dëmm la la ilaha illallah. xam nga ndox suuf xam nga ko ndox suuf moo nekk jàmm boo xam ne su ko màtti doo ko gis balaa nit ñi ñoo nga ne këndang dee Allahu akbar. ci sama sëriñ yallaahu yaa raxmaanu yaa xuddoos yaa mutafaddilu nee naa ngeen ba tey fii yàlla dong nga fi ne sallallahu ala muhammad day leeral xolu góor yàlla nañ koy sikkar dëgg la nga toog dépasse di jafe si yow di wit di sallallahu ala muhammad Cissé loolu yëpp mu sotti waaw loolu dugg am si ndam wala sax ñuy jàng si ndite wala jaare betu maraaxib ay waay seen Sénégal gii dafa jëkk pour mu neex waaye ñoo xam ne dañuy jëfinu samba booy moo tax Sénégal day xëy di gën a dëgër alal am na fi de am nga coupe am nga jamaa am nga or waaw lu tax mu leen a tekki wallaay dëgg la jaaxal nañu bëri sëñ bi nag am na ñoo xam ne néegu xaalis nañu yor am na ñoo xam ne néeg boo xam ne dañ faa rend ay nit ba bopp nit yaa ngi fa di xeeñ bis bu yàlla sax alagati saawaat di baawaat biir Dakar la ilaha nee naa la su wax jotoon su ma waxoon dëgg wax bu du woon ñu nekk sama noppi di ma dee naa ma noppi mën ni maa bii mën maa danaa renaissance soo toppee ba si biir am na reneen lu ciy lus moo war a accident yi bëri alal ga di seey
te jekku suñu alal gi seey waaye alal gi dafa seey la ilaha teewu xaj ko siy tuum di si julli nga nekk ñaan ko yàlla ñu naan da ngay sobeewu ba pare li ngay wéddi pour mu gaaw a ñëw. prochaine émission dinaa leen wax leneen loo xamante nit du ko dindi nañ bàyyi noonu ba yeneen jamono. la ilaha illallah. bàyyi leen jëf du ñaaw xale yi ngeen di jël di tëddee di leen jox 500 000 600 000 bàyyi leen ko di bëgg seen nguur di màgg ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp nguur gëre ñooñu ñoo nekk ci bopp góor jigéen fi. la ilaha illallah. jasineer bii ngay soo guddeeg bëccëg waaw ay góor jigéen ko moom portable yi ngay wuyoo bu dégg bëccëg soo ko topp ba si biir ay góor jigéen ñoo nekk si bopp ba. la ilaha illallah. sa coupe ngi fii ñoo jiite entreprise yi. sa coupe bi waaw lan moo tax alal gi soo toogee fii pour nga am 10 000 francs muy jafe. waaw damaa amoo ko amoo or. wallaay amoo pétrole wallaay pétrole ga. nekkul lépp dañuy wax waaye seen pétrole gi yéen a ngi naan am ngeen pétrole waaye boo ko toppee ba si biir am na loo xam ne rus na de bu doon 1000 yow ngeen téeméer lu si des yëpp nax saay na si loo xam ne nekkul dëgg. biir Dakar waaw am na yenn heure yoo xam ne bu fa tegoon sa tànk jamono ba fi Macky Sall doon ne am na bato yoo xamante ni dañ fay naan sëpp balaa fajara jot dootoo gis bato yooyu tey da wax ji daa tàng de. tey maa yem fii xàmmewu ma ko tey moom sama sëriñ xàmmewu ma la tey maa yem fii waay tey sama sëriñ dafa tàng jër tey sama sëriñ dafa damaa gis loo xam ne dafa maa métti sama xol moo tax du may yéex a génn. dëgg la sëriñu ñaankat jigéen ëmb sëriñ ba ëmbal ko waaw si yoo xamante da nga doon ñëw du ko ñaan loo mu nax la ba jox loo sunguf nga sangoo ko sa xel nekk si sëriñ boobu mu nax la ba tëddee la amu fi la ilaha illallah. li ñaata ëmb moo yàqu sa sëriñ yee ko yàq amu fi bëri na sa jëkkër tukki yaa sa jëkkër ngeen am problème nga dem si sëriñ bi mu nax la ba saay-saayee amu fi lay bëri na sëñ bi boo ñu naan dama nga tëdd ak góor goo xamante ni mosut a xam jigéen boo ñu naan nga yow juróom-ñaari bakkan juróom-ñetti bakkan pour sa alal toog sa loxo loolu amu fi dégg na réew bi réewu jullit la yal nañ yàlla dafa sutura amiin yaa rabbal aalamiin. man nag sama wax dama am fu ma koy teg waaw tey jii de moom sëñ bi moom tey dafa tàng moom tey jii am na ñoo xam ne si boppam kenn du leen laal waaw yéen ñi nekk si internet si réseaux sociaux yi yéen ñi nekk si extérieur di yàq gor ñi bàyyi leen gis naa si ñoo xam ne seen sutura ñu bëri day xaaweeku bakki siñ fan la ilaha illallah. yal nañ yàlla may jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf ay ca mbokk yi numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi. waaw koo xamante ne bii am nga aajo am soxla jokkoo ak Serigne Mara Fall bu Sëñ Fall docteur borom diaspora borom gis yi leer bi mu defal la ñaan yàlla faj aajo yi mbokk yi ñu di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu desuwaat ak yéen beneen yoon bu ngeen waxtaan jërë ngeen jëf